asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ko doon laaj koo xam ni dañ ko liggéey ba léppam taxaw loo ko ci mën a may laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj ku ñu liggéey ba mbiram yépp tëju bisimilah. waaw ku ñu liggéey nag mag ñi daan nañ faral di ci def yu bëree bañ te léeg-léeg ndeysaan nit ki liggéey jàpp ko anam boo xam ni day doon anam bu doy waar te li koy waral lu bëree bari nit ñi dañ koy café wala ñu koy fooye muy nekk ay nit ba noppi di wax say projet wala di wax say mbir loolu laata nga koo naan nag faaw ñu mosal la ba noppi am ñoo xam ne dañuy doon nit ñoo xam ne dañuy am ambition moom mooy am ab pas-pas am fu ñu teg seen bët dégg nga léegi nag bu suñu borom dogalee nga doon genre doomi aadama yooyu da nga ciy boole daan kamut nag naan pat léeg-léeg ñu ne diw de dafa doon nekk ñàkk jikk saay ay mbiram tàkk diwa ko ñaanal fekk déedéet daa yàgg am ay projet mébét ak ay projet si biir xelam waaye da ko boole pat di def projet yi si suuf di def projet yi si suuf di def projet si suuf ba mbir ma nag famille doonee bomb di explose ñëpp doo di si jot nag léegi nag su ko defee ki xamul nag wala ki nga xam ni suñu borom dogal na du jàngee si lu jot a am moom day gis ni ku diwa ñaan la ku diw ñaanal la moom def na loo xam ne mooy projet kii di mu def ba am lii moom boolewu ci ak boppam moom jàpp na ni kii dafa am sens wala nangam te xamul ni yooyu yëpp nit kaa liggéey ba suñu borom fekk si ko si ndax suñu borom tey du fekk si koo xam tey bu la fekkee si jaayu màdd si màdd la lay teral bu la fekkee si sàcc la lay yokkal ak coono dégg nga kon nañu yàlla di teg nit nañu yàlla teg si yoon bu baax ba nekk fa ba mun ñu faa fekk si dinaa ko may nag yoo xam ne tey bu ko jëfandikoo insha allahu taala day dañ gis nga tey jii suñu borom bu dogalee tey nit ki ñu def ko ay liggéey yoo xam ne dem na ba tëj ay mbiram waaye nag daf ko booleeg yàq day ut xeer bu xonk 11 xeer bu ñuul 11 xeer bu weex 11 mooy tey boo bëggee bu xonk da ngay dem mooy si goudron ne mooy kii waaw comme ay tali bu xonk yeeg yooyu nga dem ut ci xeeru xonk yooyu xeeru ban yooyu 11 nga dem si xeeru béton yi nga ñaan ñu may la 11 nga dem uti ji xeer yu ñuul mooy xeeru béton bu ñuul bi armée bi 11 boo ko amul nga wuti ji xeeru dënn 11 dënn sax am na yu weex nga wut ci 11 bu la neexee nga wuti yeeg xeer yee ba tey baax nga wut paaka bu bees tax bu musul dagg dara moom ngay wut nga jël loolu boolee ko def ko ci benn siwo daal di bind wa in yakaadu 17 fois moom nga koy bind am na nag man ñoo xam ne dañuy dindi waaw gi nga doon in yakaadu waa ji dañ koy dindi def fa dindi waaw gi waaye ajuwu ko bindal wa in yakaadu 17 fois nga boolee ko moom fallaxi ak naasi amul du jaru faatiya fallaxi ak naasi ndax faatiya yërmande la dégg nga fallaxi ak naasi nga koy sangoo balaa ngaa am ñetti fan 11 la de balaa ngaa am ñetti fan lépp lu mu fekkoon sa yaram nee na ko soreet mu deñ ba sewet te lu waay defeti du agsi waaw paaka kenn du ko bëtt mooy bëttaate dangay xool nag paaka mbur yi ñoo gën a ñëw waaw ndax liggéey tey booy aaru day soxor waaw daa guerre lay saf sàpp ak mondial amul demal ma ñëw loolee nga bind ko dégg nga def ko insha allahu rabbi boo ko sangoo 11 jours mu fekk sa mu dindi ko te dana aar ci liggéey bu ko ba du la loon man ñi sax dañ ne liggéey du la rey dégg nga tey bu fi ñu borom dogalee nit ki tey ut juróom-ñaari xobu pofton mosaloon naa ko te danaa ko wax pofton bu nekk mu bind ci tabati yaraa benn mu jël juróom-ñaari xob yooyu def ko ci benn marmite bàyyi ko noonu muy bax ba sax yéena ma ko fi baxala dégg nga bàyyi ko foofu muy bax ba ngoon gi nga bàyyi ko guddi nga sangu ci waaw jigéen ju lamb góor gu lamb nit ku mënut a def dara mu saf nit ñi nit koo xam ne ay mbiram dafa commencé yàqu ku nu commencé doyadal koo xam ne say noonu dañ naa commencé jékku boo ko defee xola moo raw tarafatal ay nit bal bu tàkk la waaw kooku amul léetoo prix dipp la dafa gaaw amul demal ma ñu kon na ko nit ñi di jëfandikoo boobu sangat bi benn yoon képp doy na am ñoo xam ne dañu wut 83 xobu pofton xob bu nekk ñu bind ci benn aaya yaasin
ñu jël loolu baxal ko buñ ko sangoo xob yëpp daanu ci suuf ñu bàyyi loolu foofu ba mu wow fa mu daanu ñu bàyyi ko fa ba mu wow ñu door di ko sànni lu mu fekkoon seen yaram dindi te lu waaye defati mu këpp ci kaw yooyu mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax waaw alam tara kayfa lu ko ci gën a gaaw amul boo tax ak jéem dégg nga alam tara kayfa boo ko bindee nga bind alam tara kayfa 8 fois nga daal di ut 8 xeer yu xonk nga def ko ci biir saafara si jël saafara soo sa sangoo ko 8 jours jël xeer yu xonk yi sànni mu jëm bët gànnaar ñaar bët saalum si kanam si ginnaaw lépp lu mu fekkoon sa yaram dindi na ko ba mu set waaw bu suñu borom dogalee nga wut juróom-ñaar loolu nag day ubbi waaye nag day dindi liggéey si anam bu gaaw sax si anam bu gaaw Sénégal nag ndeysaan ay dof du ma ne ay dof sax waaye ñoo xam ne dañoo gaaw a critiquer dañ fee bari ndax boo waxee ay dof rek tooñ ñu bari dégg nga waaye ñu gaawal critiquer wala ñoo xam ne seen xel lu mu dajul rek duñ ko nangu nga wut kii ndax damaa waxoon saabu bi ak kii am ñu ciy wax waaye man xam nga du ma tontu man commentaire dama doo tontu yooyu dinaa tontu ku positif waaye ku négatif man taluma ñu bëri ñu ngi ciy gis njariñ jërëjëf nit nag da ngay xoolal ñi nga xam ne ñu ngi xool lu baax dégg nga kii xool lu bon moom foofu la jikkoom toll bul ko tontu man noonu laay doxee moo tax du ma sonn ci yu bari te fi ma jëm xam naa ko waaw yi laf cat dégg nga su ko defee da ngay bind waaw mais dinaa la dimbali si benn mbir mbaa xam nga ni baatu macha allah baatu macha allah nit ki bind ko 104 waaw sangoo ko ci xeet bu dëgër cat mënu si moom dara est-ce que bàkki siñ tuwaa macha allah ak mu yomb de baatu macha allah rek ni ko nit ki bind mu bind ko 104 fois waaw moo jàpp samadu benn yoon la ñëw ci alxuraan bind ko 104 baatu macha allah nga taxaw mooy xeeru kii xeeru ñuul yi nekk gore nga wut si benn nga taxaw fa nga sangoo ko fa cat munu ci yow dara lu yàlla bind laa mun laa cat yomb la ñëpp ko mën a jëfandikoo dégg nga kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax dégg nga bi ma doon wax nag mooy da ngay wut 7 guro yu xonk ak 7 guro yu weex nga wut ginaar gu xonk ak ginaar gu weex nga daal di jël ginaar gu xonk gi def ko ci da jël benn inde teg ko ci kaw jël benn gën teg nga sang ginaar gi ndox mi wàcc si gën gi nga jël ginaar gu xonk gi boo ko sangee ndox mi wàcc si gën gi ndox moomu nekk si gën gi moom ngay boolee guro yu xonk yi dégg nga jël ginaar gu weex gi sang ko ndox moomu wàcc si gën gi benn gën rek ak benn inde doy waaye heure boo sangee ginaar ba sotti ndox mee da ngay layee di waat kii bi raxasaat ko ba ndox mee di toppaat nga def ko at ko ci ginaar gu weex gi nga jël loolu bi ànd ak ginaar gu weex nga boole ko ndoxu ginaar gu weex gi teg neneen léegi ndox mi nga xam ne moom nga boole guro yu xonk yi loolee nga sangu ci guddi gi ndox mi nga boole guro gu weex gi nga sangu ko ci bëccëg gi bi nga boolee guro yu xonk yi boo ko sangoo ba pare nit du ko lekk guro gu weex gi nag da nga koy saraxe dégg nga koo ko sarax baax na kon guro yu xonk yi mën nga ko sànni boobaa da nga koy sànni nag yaa xam foo koy sànni waaye def ko ci mbalit wala nga def ko ci poos wala nga def ko foo xam ne tey nit du ko jël di ko jëfandikoo dégg nga waaw su ko defee ginaar gu weex gi yi mu ànd ak mën nga koo sarax ni bu jëfandikoo sequt ak loolee dara te du lor nit ki dama fay waxoon sax bi nit naan buñ nga saraxoon sa doom ma ne sama xel ak dof nga ne bu ko jëloon ni taxul mu lor ko ndax ñun man mii jël naa sarax ba tàyyi te jëlee naa sarax noonu dégg nga maa ngi doon dégg ndeysaan Aliou Sall ne dafa romboon ay nen ci salaba yo loolu def naa ko jël nen ya lekk loolu du si dara fekk naa ay socc si salaba yoon ma jël ci di socc te defuma dara maa ngi nii du dundul di tal leneen ak leneen dégg nga kon yooyu amul benn njariñ nit ki di ci jël di ci tiit loolu dégg nga waaw kon na ca nit ki bàyyi xel bu baax a baax dégg nga te dafa am sarax yoo xam ne tey dindi liggéeyee ko tax a jóg waaye sarax boo mës a gis si àdduna muy dox nit di ko génnee sarax pour jaamu yàlla la ngir ay mbiram dox ci nit ñi nag dañuy foog ne sarax ab mbalit la boo xam ne nit ki da koy génnee déedéet am jaamu yàlla koo xam ne nit ki daf ko war a def waaye nag bu koy def nangam la koy def am sarax yoo xam ne tey doo ko joxe si mbedd ma ne sa rakk wala sa mag nga koy jox ku bëgg nga koy jox dégg nga te loolu dafa jar a xam jeex na tey bu fekkee nga jël xaax coy ak sungufu daqaar nga boolee ko di ko sangoo day dindi cat waaye day dindi liggéey
dégg nga su nekkee mag ñi dañuy ut fukki pusa ak benn fukki lañ set ak benn ak paaka bu set bu musul ñaw ak benn pàccu semiñ ñu boole ko moom du ànd ak xorom du ànd ak dara nga koy sangoo sapata ay yaam ñu ci duus sañ koy sang loolu lépp lay dindi waaw kon loolee lañ leen may tey si wàllum dindi kii kon ñi nga xam ne ñoo waxoon Abdourahman ibn Awf ba borom ñetti bëti waaw kon suba dinañ ci waxtaan inshallah tey moom mun cee xaj waaw nañ ci bàyyi noonu ba suba inshallah ñu waxtaan si jërëjëf mu camus waaw kon boo ko internet yi kon ñoo ko déggandoo loolu la ñu sëriñ bi indiloon tey ci wàllum dindi liggéey xanaa di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon